asalaamaaleykum waa kër docteur Mbuluñ maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di nuyu waa kër gi yëpp ñu ñëwoon pour fàttali leen campagne bi nga xam ne nii moom lañu dëtmal nu muy campagne boo xam ne li ko tax a jóg mooy xeex feebaru filariose lymphatique. Feebaru filariose lymphatique nag buñ ko waxee mooy feebar boo xam ne feebaru parasite la maanaam genre feebar mën nañu wax sànn boo xam ne yow bu la màttee yow buy joxe sibiru bu la màttee moo la koy jox bu la ko joxee day dugg ci biir yaram bi dafa am voie yi ñuy wax voie lymphatique nga xam ne fa la ndox mi di jaar ndox moom nag bu jàll normal day tax doomu aadama bi di mën a développer ay soldats yoo xam ne day dépendre bépp feebar boo xam ne dugg na ci yaram bi lu ñuy wax voie lymphatique nga xam ne lymphocytes yi nga xam ne ay cellules lañ yoo xam ne dañuy défendre organisme bi yu ci ëpp dañuy nekk foofu donc dañuy xeex pour bépp corps étranger bu dugg ci biir yaram bi ak bépp feebar waaye nag parasite boobu bu duggee ci yaram bi day fatt yoon boobu bu ko fattee nag ndox mi war a jàll ci yoon boobu day taxaw muy indi complication filariose lymphatique waaye delloon ko yow bi matt la rek ba parasite bi dugg sa yaram moom la ñuy wax nit ki am na filariose lymphatique waaye nag filariose boobu daan nañu jox ay nit ñi ay per yoo xam ne day leen di aar ci feebar bi waaye da fekk na fekkente ne parasite bi dem na ba nekk adulte ba am doole per yi dootu ko mënal dara mooy waral mu jur ay complication yi nag moo waral campagne bi moom la ñuy wër ci kër yi moom la ñuy rechercher moom la ñuy identifier moo waral ñuy dëtmal campagne bi ñu war koo def le 6 ba le 10 léegi nag ñi nga xam ne nii recensé nañ leen ñoo xam ne ñu am tànk ñay bi ci tànk bi wala ci loxo bi wala ci ween bi ñu am fa comme ni nga ko gisee ci photo yu noonu ñooñu dinañ am chance bu fekkente ne day door ñu mën ko teel a prévenir mu bañ a jural leen tànk ñay bu fekkente ne nag am na fu mu toll dinañ mën a am kit d'hygiène boo xam ne dañ leen mën a dimbale ba du leen indil benn jafe-jafe donc programme bi du leen ko jox gratuitement du leen dikkee benn dërëm bu fekkente ne dañoo recensé koo xam ne am na hydrocèle kooku mën na am chance mu am opération boo xam ne du ko dikkee benn dërëm comme ni ngeen ko gisee ci photo bi hydrocèle mooy xuuxaan bi képp koo xam ne am na ko na dem ñu bind ko fekkente ne relais yi ñëw nañ ci kër yi mu présenté wu mu am complexe na xam ne faj rek moo tax ñooñu dem ci kër yi pour képp ku ko am nga mën ko opérer ci loo xam ne du la dikkee benn koppar képp koo xam ne am na feebar boobu nu góorgóorlu ba profité ci bu fekkente ne am na feebaru xuuxaan bi mu teel a présenté wu ñu teel ko recensé teel ko faj balaa mu ko indil yeneen jafe-jafe ñuy fàttali encore ne xeex complication filariose lymphatique maanaam xeex bépp njeexantal boo xam ne filariose lymphatique da koy jur moom rek moo mën a tax pour ñu xeex filariose lymphatique d'ici 2030 ngeen jëf